Get ready, get ready, get ready. Yeah, yeah. Yaa ngi doog si ngelaw. Suuna sela. Hey boy Rastaman, kaay ñëwal dama la soxla. père naka la. waaye ça va my boy nam naa la de. waaye maa la raw père. naka sedd bi. ah boy sedd du problème. am na lu ko gën a métti fii ci Sénégal. père Suluxu sedd gi metti na de. métti na mais ñàkk ma ko gën a métti de boy. dëkk bi dëgër na. waa dëgër na moom mais am jàppal ci lii. fukki junni. non yaa ko moom père. boy yow kon li waa koñ bi di wax dëgg la. lan la waa koñ bi di wax foofu. waa koñ bi ñu ne léegi millionnaire nga de boy. te kenn xamul foo jëlee xaalis. ah père loolu bul ko dégg waxu sénégalais la. boy est-ce que nekkoo di jaay drogue. xoolal delloo ma sama xaalis. waa baal ma damay caaxaan rek yow tamit. mais boy Rastaman lan moo tax dugaloo Malick sa liggéey bi ndax mu am xaalis jàppale ma ci kër gi yow tamit. père Malick ragal la. ragal kon de niruwuma man baayam. mais wuyu ma bëgg naa am xaalis de doo ma dugal ci affaire yi. père est-ce que ñeme nga. business bi ragal du si dugg de. booy du ba ma si dugalee dina am xaalis rek. bu gaaw sax taf-taf lay doon. dugal ma nangu naa. mais boo ci xasee dugg amul dellu ginnaaw de. porte aller la sans retour. waaye booy dugal ma nga naan ay dellu ginnaaw. kan mooy gis ay millions di dellu ginnaaw. waa baax na soo paree ñu dem de ma boole la ak waa ji. waaye booy pare naa. soo bëggee ñu dem léegi laa la wax. waa yox la si yow la des. père agsi nañu gàlle bii la comme li ma la waxoon soo xasee ba d'accord jeex na de. booy laajuma la yow xanaa mënoo noppi. góor gi lan moo la fi indi xaalis doole wala pouvoir lan nga bëgg ma defaral la ko. xaalis laa bëgg. boo fi génn ay millions ngay yóbbaale waaye foog nga def lu say morom daa. waaye waxal la ma wax ma def ko. am na koo romb si buntu koñ bi mu mel ni ku wére di noonu gis nga ko. dof bi Moussa Naajo xam naa ko kay. wala moom mooy saw nga naan ay sawam mu dem ginnaaw kër nga lekk ginnaaw kër yi nga ñëw. lekk puubu dof yow Moussa Naajo nga xam ne du sangu nga bëgg ma lekk puubam. yaa ne woon luñ la sant danga koy def dugg nga ba pare dootoo génn. mais xaw ma ne woon yëf salte yi la de bàyyi naa. amul dellu ginnaaw waxoon nañ la ko balaa nga ñëw danga koy def. mani naanuma saw lekkuma puub ba ma laa la wax. gis nga soo bàyyee li gën a ndaw ci li ma lay def mooy dama lay soppi xar mouton wala bëy chèvre mais. da nga xam dara ba may soppi xar wala bëy xolal ba ma soppee xar wala bëy ma soppi la mbóot laa la wax. doo dara.